Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV ñu wéy di abonné tey like dina ci am solo ñu dikk ak yéen ci information yi gën a fës ci internet bi dooree ko ak naqar ak tiis di massawu képp koo xam ne ndongo daara nga waaye ndongo daara yooyee nga xamante ne ñoo nekk foofee ca diwaanu Canaba ñu leen di wax massa leen di leen di wax ndongo daara yëpp masta ndaxte loolu dal seen kaw dafa di lu metti mu ay ndongo daara yu toll ci ñeent doon dem ci li nga xam ne moo daal yelwaan saa su nekk tey ñu xëy daal di am ak intoxication maanaam ñu lekk loo xamante ni dafa jàpp seen biir yi ba tax ñu daal di fay jaaree daal di ñàkk seen bakkan mu nekk ñeenti ndongo yoo xamante ni ñu ngi nekkoon foofee ca diwaanu Canaba ñu leen di mastawu képp kuy ndongo daara ba léegi ñu def taxaw seetlu ci loolee nga xam ne day faral di dal yenn ndongo daara yi ba tax moom moomee nga xamante ni moo nekkoon seenub sëriñ jot nañ ko teg loxo ngir wéyal ab enquête xam lan moo waral xale yi daal di ñàkk seen bakkan ak lekk googee nga xam ne ñoom dañ ko lekk fan lañ ko jëlee ak ku leen ko indi la ba tax sëriñ ba daal di leen koy jox ñu daal di ñàkk seen bakkan mu nekk mbir mu doy waar ba léegi ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi département boobu ñuy wax département bu Linguère ca la ñu fekkee ab commerçant bu mag a mag di def li nga xam ne moo di ak njaay jënd moom la ñu fekk ci ab tabax ñu daal di koy gaañu metti maanaam mu jot li nga xamante ni moo di ay blessures yu metti gannaaw ba ko ay ba defkatu ñaawteef dajee ak moom mu liggéey ji ba wàcc ci lañ ko jàppee dogaali ko daal di koy yóbbu ci tabax yi gën a jige daal di koy jàmbate daal di koy dóor yu metti ba moom moomee nga xamante ni moo di commerçant boobu dañu koo gaaw daal di rawale ndax ñenn ci dëkkandoo yi ñoo daal di jaar noonu rek daal di koy gis woote gaaw urgence oto yi daal di koy jël si ñu daal di koy yóbbu si hôpital bi gën a jege nekk Magatte Lô mu nekk koo xamante ni mu ngi foofu ci li nga xam ne moom moo di Linguère benn hôpital bu mag lañ ko yóbbu Magatte Lô fa lañ ko daal di gaawee def premiers soins yi ba tax mu jëwul ñàkk li nga xamante ni moo di bakkanam waaye paala boo xamante ni dóor yi ak gaañu yi mu jot métti na lool ba tax actuellement ni mu ngi cas d'urgence defkatu ñaawteef yooyee nag dañoo daal di daw kenn gisagu leen xamaguñu également kan la ak fu ñu ko doon defee budul fa ñu fekk ki nga xamante ni moo di paa bi ñu daal di koy tëral ci tabax yi ma nga xewee foofee nga xamante ni moo di Daara Jolof ñu dem ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi ñëw également ci kookee nga xamante ni moo di doomi Fatou Lawbe ji nga xam ne dañu ko accusé woon ci coow li fi jaar mu del ab arnaque lañ ko mën a tuddee ndax am natt la yoroon natt oto ba tax kenn ci ñoom daal di koy porté woon plainte jotul woon jot li nga xamante ni moo di ab otoom plainte boobu nag démb bi ñu génn moom la ñu ko taxawal à la barre ba tax jugé nañu ko fas yéene koo tëj 1 mois de prison ferme waaye tamit amaan ko ci lu toll ci 15 millions moom moomee nga xamante ni moo di doomi Fatou Lawbe ji amaan nañ ko ci lu toll 15 millions kookee nga xamante ni moom la ko sekkaloon ci turu ba Buri Ndiaye moom moomee mu ngi affirmé que ni versé na ki nga xamante ni moo di doomi Fatou Lawbe ji 16,5 millions yoo xamante ni moom versé woon na ko ndax natt la woon boo xam ne ab oto la ko waroon jox ba tax amaan yooyu daal di dal ci kawam mun nañoo jàpp ni doomi Fatou Lawbe ji dinañ ko denc 1 mois de prison ci amaan bu toll ci 15 millions moom la tribunal bu Rufisque daal di fësal ci ay information ñu xamal ñu ne kookee nga xam ne moo di doomi Fatou Lawbe ji gannaaw ba ñu ko jugé ba noppi dinañ ko tëj 1 mois de prison amaan ko 15 millions près ñëw ko borom ñaari turi fii ci Sénégal ONG boobu ñu tuddee Jamra Mame Matar daal ci génne ay kàddu jëmale ko ci état bi ndax bu ci loolu amee lu toll ni ki nga xamante ni moo di borom ñaari turi daal di dikk fii ci Sénégal ba dëkk ci ab immeuble ñi mee def ab vidéo di ko publier Mame Matar Jamra daal ni loolu état am na ci ay responsabilité yu rëy ndax xale yooyu nga xamante ni ñooy toog di seetaan yooyu la vidéo waaye fii ci réewum Sénégal ku ko dégg xam ni dañuy bañ li nga xamante ni moo di borom ñaari turi moom moomee nga xamante ni moo di Mame Matar Jamra génn ay kàddu jëmale leen ko après sa sortie Mame Matar Jamra xam la ne ni li nga xamante ni moo di borom ñaari turi ñëw gi ñu ñëw Sénégal naqari na ko waaye également lan moo tax état yi ci yàbbi nekk mbir moo xamante ni jaaxal na ko lool ñaari arrestation foofee ca diwaanu Médina kenn ki di wuyoo ci turu Abibu keneen ki ka Aboubacar mu nekk ay ñaawteef yoo xamante ni police bi nekk foofee ca diwaanu Médina moo leen jàpp ndax dañ leen a gis ñu jël ñaari muus daal di koy rey di ko def ab saaku wutali li nga xam ne moo di yoon ak ñibbi loolee la police daal di gis ba daal di leen di def ab arrestation jàpp leen yóbbu leen foofee ca police ba ngir xam lan moo war a ñu rey yooyu ne ñaari muus ak ba ñu ko defee ci saaku bi lu ñuy doye yooyu le muus mu nekk loo xam ne ab taxaw seetlu la ci fan yi ñu génn ndax gisoon nañ kenn koo xamante ni moo doon jël li nga xam ne moo di ay muus di ko rey di ko togg ba tax kenn ci ay jëndkat moo ko jënd rek di lekk ba mu yàgg gis ci li nga xamante ni moo di ba ñu muus mu daal di tiit daal di koy kookee gendarmerie da ko mujjee woon teg loxo ana lan lañ moo ñuy xaar ci njëndam njaayam lekk mi ñuy jënd ci mbedd mi ndax gis nañu ni temps yi ñu génn guinéen yi ñu ngi def ay ñaawte ci loolee nga xamante ni moo di lekk gi ñuy jaay ay pousse-pousse ci fii biir Sénégal mbaa duñ fi jaaree yàq njaay moomee nga xamante ni ñoom dañ ko tàmmoon di jënd nit ñi tàmm ko di ko jënd ci ñoom
gannaaw répétition ba Sidi Diop doon def génn na ay kàddu jëmale ko ci journaliste yi ko doon laajte ba xam moom moomee nga xamante ne moo di Sidi Diop bokkul ci coowal xaalis li ñuy dégg fii biir Sénégal ndax dégg nañ ñu daal ci impliqué ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck moom moomee di Sidi Diop daal leen di tontu ni moom di Sidi Diop musique la xam te ci musique rek lay dox li ñu koy xool wala yéen sénégalais yi li ñuy bëgg di ko dégg muy musique loolu la séq ak ñoom te mu ngi cay dem ba jeex musique la yaakaar mooy liggéeyam bi nga xam ne moo koy andile ay source donc moom musique la xam te loolee la yaakaar. Après plusieurs sorties ci coow li nga xamante ni moo fi jaar ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ak boobule convocation yi nga xam ne ñenn ci askan wi ñi ko doon dégg yenn yi ci réseaux sociaux yi waaye ñenn ñi ci presse bi doon ko waxtaanee ba di ko jàllale comme information moom moomee di Wally Ballago Seck gannaaw ba mu dugg si waatee fii ci biir Sénégal gis nañ ko mu nekk en plein forme démb nag ñu gis ko mu dem jouer ji am match nekk ak ñi nga xam ne ñoom la tàmm di nekkal di jouer nekk en plein match waaye nag dund ak ca na mu war a dundee ca na mu meloon démb ak barki démb gisuñu ci moom benn pression loolee nga xamante ni moom la chanteur boobu daal di def di wane ni moom li nit ñi di wax intéressé wu ko moom mu ngi ci li mu war a nekk moom Wally Ballago Seck génnaata dem di jouer ji football ak coow li ni mu baree coowal convocation loolee nga xamante ni ñu ngi doon wax dafa tegu ci ndoddam loolee yëpp daal di fiy jaar moom bi mu dikkaatee biir Sénégal dégguñu benn yoon mu daal di réagir waaye dégguñu benn jege ñaalem daal di réagir ci li nga xamante ni moo di ci convocation boobu moom Wally Ballago Seck def focus daal di continuer ci li nga xamante ni ci la nekk mu di ci musique bi démb nag gis nañ ko muy jouer en plein match nekk à l'aise nekk ca la mu war a nekk moom Wally Ballago Seck chanteur du peuple ni ñu koy waxee saa su nekk moom moomee di Wally Ballago Seck mu ngi nekk en plein vie mu ngi dundam ca na mu ko neexee ay ca ngeen wéy di abonné tey like ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel la. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.